aka man faji dof aka man reen aka man sunguf diw kooku de maamam la ko doon léegi nag sëriñ si ñoom doon nañu seen maam benn baatin yow ku ne doon na sa maam la nga doon waaye ñoom doon nañu seen maam loolu mënta nekk. sëñ Tuubaa lu muy doyee fajug aajo fa la ñuy jëm ëllëg Maam Mor Jaara lu mu ko fay doyee ku mu fay faj ku fa ñàkk lii tax nga am kay li tax nga mucc li tax nga yëkkatiku li tax nga am barke fii la ko bàyyi. léegi nag nga nangu ku ne amee bagage waaye ñoo amuñuy bagage looloo waral ngay dégg ku naan ñëpp a yam ak fii dara nekku feek déedéet loolu bokk na ci cat yi dugg suñ kanam la sëñ Tuubaa doon wax ne bokk na ci saytaane iblis li mu gañee gaañu mooy fexe ba dox seen diggante xam-xam ñenn ci murid yi waaye pas-pas bu dëgër doon la ko xañee. fi ne sëñ bi sama xarit lay doon nga koy door a nekk fi ne am na ñoo xam ne seen sëriñ jàppewuñ ko sëriñ xarit lañ ko jàppe sama gaayen la sëñ ma ñëwee ñooy bokk lekk sëñ bi moom daal ma ñëwee néegam la may dugal non yow sëñ bi fi ma teg fekk yow kon da nga yaa ngi yàqu. boo demee ci wasiyatu niswaan sëriñ Moussa Ka andi na ko sëñ Moussa Ka neen dafa am bis ñuy deqil borom daaru bisu talaata fii ci daaru am ku jël setal ak maam Cerno gi jëm ci wanag bi borom daaru na dab leen ko bu duggee ci wanag bi setal gi mel ne ku jël ndeyam dugg moom ci néeg def ci defee nu bàyyam demal jàng wasiyatu niswaan setal la sëñ bi rek yow ñeme ngaa tëdd ci kaw lalu sëñ bi dem ci wanagu sëñ bi lu nekk nga def ko ba noppi di ko tiitaroo na naan noo man moom sëñ du ma dem du ma xaar parce que sama sëriñ fii la ma teg bul jàppee baaxu sëñ bi baax la am yaa war a xam ne yow ab taalibe te gis nga xaritu gaynde boo ko amee te diw bëy lu seen ànd neex del bàyyi xel ne gaynde ngaa def loolu lu ci am solo bëy nay bàyyi xel ne gaynde la am ci xarit waaw dara wiisu ci mbiram dara wiisu ci mbirum diggante bëy ak gaynde dara wiisu kon ab sëriñ pas-pas boobu la mag ñi amoon moo tax ñu yegg fa ñekk moo tax it lañ doon yuutu ñu mën caa jot léegi nag ak xaritoo lañ xam bokk na ci it melo yooyu nga xam ne doon nañ ko am te ñoom ñu doon ko dund nga xam ne musul xew mag ñi xamoon mooy dañ daan dund ci seen biir roxama bay nii fi ne tey yan relation nga xam ci diggante mag ñi ci nañ meloon boo demee ci ëttu maam borom saam maam Cerno borom daaru ñëw na fi ànd ak sëñ ma Yaasin Ummi Jeng sëñ Dam Fati Touré moo ne teewul kenn ku nekk ba nga fi daataan jóge dañoo sadd ay way di tagg borom saam di ko kañ ba borom daaru yàgg ci ne ko sant nañ yàlla ci bokk gi bokk ak yow jamono moo ngi sant yàlla alhamdulilah de wifqi zamani bi xooloo boobu nungub cër kenn ku nekk seeral ko ay meloom nungul ko cër ba moom nungul ko dayoo ba ne ca moom boo demee seen relation yi noonu la meloon boo demee kër sëñ Dame Abdourahmane Lo xool sëñ Maxtaar Binta Lo xool kenn ku ci nekk ni mag ñi doon dundee ci seen biir ci bëggante nga xam ne sëñ Tuubaa ko digle woon kuunu ibadallahi ya ixwaani bila taxaasudin wala udwaani man habba lil aqi alladi yuhibbu li nafsihi raddiya anhu rabb waay dool leen jaami yàlla te bëggante bañ a ñaanante ku bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp yàlla gërëm la loolu la mag ñi daan dund bokk na ci melokaan wi amoon it li sëñ Tuubaa doon wax ci xoqa alhamdu siimatuhum wal xalimu daydanuhum duuna daawin wa inkaaril maqaamaati loolu la lu xew la moom mag ñi seen shaar seen mandarga xam-xam ak lewet duñ woote waaye duñ wedd koy woote woote wunde waaye nag ku woote seen yoon ne ko léegi nag da ngay woote te doon nga koy woote nit day toog fii waxub secret mu wër na xamoo nit ñi la war a tax nga ne day wax rek fi ne di mën naa ci loo xam ne fekk mënoo ci dara wax gi mu ko wax dong nga la metti mag ñi xoolal tey kenn ku ne ni muy tagge moroomam ci fàtte boppam ci cër bi mu am waaye kañ xool a tax léegi loolu sax dem na ba jur ci biir yoon wi ku ne fàtte ko ñenn ñi fàtte leen ko ba jàpp ne bu dul woon a seen kañu am sëñ bi du am lim am loolu amul kenn wunewut sëñ bi kenn mayut sëñ bi kenn defarut sëñ bi sëñ bee am jox ñëpp te loolu moom ku ngemee na def déclaration nag maa ngi ñi ma am leen am du sëñ bi nga seet ba xam boo ko waxee nii feek dog du jot balaa ñuy nodd aw sàkke du la wër lu waay am sëñ bi moo defal ñëpp alam tara anna allaha aataahu rutbatan aqaaribuhu taalu biha wal abaari moom la yàlla jox daraja ji ci la jox ñi jege jox ñi ci sori kenn ku mën ne jant sangam bu duloon ak sama maama du baax amul waaye ñoom it ay gor lañ ba leen sëñ Tuubaa defalee li ñu leen defal
dañoo jël lépp delloo ko Sëñ Tuubaa fëkku ak bàkku léegi la xew waaye du jamonoy mag ñi te léegi ñeente doo nga ko andi diw da lay romb yoru wata nga ne kii ko mu ñu ne diw sëtu diw nangam nangam nga fee xeeb li sa maam amoon dugg ci business ñu bari xeeblu nañ yoon wi te looloo ko waral léegi laa ko wax sëñ dam mi ma ne ko léegi-léegi ñu toog fee di la won loo xam ne am kadd fekk oor nga yor yow jamaa ñu jël kadd mi teg ko fee di ko barbaral nga kadd ma mbaam yaag fas yaag ñëpp ak xar yaa nga ci yow ñu naan la kadd mi dafa sonn nga jaawale ko oor ba sa jamaa dem wujj ko te boo toogoon sa jamaa borom kadd mi lay boole kadd ma jëmmam ñëw fi yow loolu moo xew loolu nag bokkul ak melaw yu mag ñi doon dund ci bëgg yàlla ci jeex ci yàlla noonu mag ñi doon mel am na ko jox sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi daana wax ne sama kër sunna laa ko sañce ñagee ko charia ku ko ñaggërti yaa boole Mouhamadou Lamine ci sa bopp waaye Mouhamadou Lamine boole wala ci boppam daana wax ndokk bi sëñ Tuubaa wootee lii bu wootee woonu sabar ku jiw dem sawara waaye xam naa ne man du ma dem loolu noo koy déggee mooy du ma wàcc yoonu yàlla waaye ku jiw ak sëñ Tuubaa dem sawara sëñ bi jaxat naan moo tax ku wuuteeti ak yow kooku am tul yiw mboolem ku jóg mooy la tey moo def lu jër tuubi sëñ Modou Lamine Gaye nee na doomi soxna bu sëñtu réer bu jëm bu taq bu liggéey loof bu jox soog buur yàqu mag ñi ñoo def décentralisation bii xew ci adduna bi lu mat juróom-ñaar téeméeri dëkk réew mi am nañ ko yooyu murit mag ñee ko gor dëkk boo xam ne boo koy gor du amul yoon du am làmp du amul ndox nga sax fa loolu lañ doon liggéeyee alxuraan a nekkul seen mbir seenu doxin yàlla lay doon jubluwun woon nangam ñaata mag la Sëñ Tuubaa woo kenn ku ne sëñ Afiya Busu ci mag yi sëñ bi la Sëñ Tuubaa ne ko loo bëgg ëllëg mu ne ko bokk ci rijaalullaahi lan mooy rijaalullah seeni dayo loolu sëñ ma sàmba kan ni bu soo waxoon na ko saraftu himmati li himmati rijaal wa himmatu rijaali wëcc sil jalaal am na bis mu yanul Sëñ Tuubaa gaal bi mu teggee gaal gi deru bopp bi dafa teg Sëñ Tuubaa teg ci loxo bi mu wér mu ne ko loo bëgg la ko fàggal mu ne ko naa la gën a sopp rek naa la gën a bëgg rek xoola boobu pas-pas naa la gën a bëgg ndax xam nañ ne bëgg Sëñ Tuubaa yi mooy lépp ci ñoom léegi nag dañuy mel ni léegi dañuy courtier da ngay mel ni kuy société ak sëñ bi force lay doon maanaam teew mu teew leen teew mu teew la ñuy bëgg a def am na ku ma sa wax genn kilifa am na ko sëñ bi de lim leen jiitoo mooy daa doon seexalaate yéen nag lu tax doo leen seexale sëñ bi tontu ko bàyyi na can ba julli toog son génn ci penc mi ne ku ci mës sa mooy yàlla ci yéen na ñoo ma seexal loolu de mu meneen mbir la moom tamit koy ñenn ñaa kuy def da ngay def rek sëñ bi moom ñi mu doon defal seeti ci woon loolu waaye fekk mooy mu leen daa mu sart man du ma moom waaye yéen it doo leen ñam doon defal rek